بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن يا رحيم ربي بما يسر وسأنا قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجا ربي بما يسر وسأنا قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجا عمدي رب كريم لا شريك له وسد اليوم النورا ساتيا ملا محمد صلوات الله في الأبد علي في كل بي كلام أدعو إلى الذي أمن مواهبه لجنب الخلق ما يحتوي من بلا نجد جلا ومن وكرمني تكريمات وكل من لخن بريا رحمن أبني جميع خلق رحمة من يهني أن يستر من قرآن خرا خذ أمة المصطفى عن كل مبتدأ وترحم الخلق يا من جد بدا يا مالك الملك يا من جلنا ود ارحم جميع الورى يا هادي ردا موت ما قناه القلب من ضرر بجاه أفضل من لله خلجا موت ما قناه القلب من ضرر بجاه أفضل من لله خلجا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokk julli yéen mbokk taalibe bu leen déggee xasida yu am solo yooyu tey jii nag ñoo ngi fii ci njàng di dëkk bu tedd dëkk bu lislaam dëkk bu xiiwal di dëkk bu sëñ Moustapha Gaye ñoo ngi fii nag ñu woon fii ci benn woote boo xam ne si lépp du lu woote bi diine woote bi lislaam di li nga xam ne mooy Xelcom ñi nga xam ne sëñ Xaadim sëñ Moustapha Gaye sëñ Xaadim ci njiital sëñ Moustapha sëñ Xaadim Gaye ñu woote ko kon nag dañu daal di ubbi sëñ Aliou Toob rek moom mi nga xam ne si jëwriñ la ci kër gi bu ko defee rek mu àggale liggéey bi ci des di woo mbokk judi yëpp nag bu ko defee li nga xam ne mooy woote bi nag dama koy bàyyi ak sëñ Aliou Toob rek mu àggale ko jaageen jëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi nuyu bokki jullit yëpp ci turu Serigne Moustapha Gaye xalifa Serigne Bara Gaye mu mel noo ngi fii fi Touba Njeng Ndaw feggoog ku baax kii di xalifa bi Serigne Moustapha Gaye mu feggoog rakkam yi tedd yi di Serigne Alhaaji Fallou Gaye ak Serigne Alhaaji Muudu Gaye ak mbooleem kàngam yi nga xam ne ñoo yaakaar kër gi bokk na sa Serigne Aliou Jong jëwrin Serigne Balla Diop Serigne Moussa Ndaw chef de village feggoog Serigne Alsane Fall ñoo ngi feggoog Serigne Cheikh Lawsat Gaye mi moom Serigne Moussa noo ngi jéggalu ak bokki taalibe yépp nag Serigne Mbaye Thiaw mu xaddimaat ñëwoon fi si liggéey bu rëy bii mu yor si seenu télé bi ñëwoon ci kër Cheikh Bara Gaye gii di yaatal rek nit ko xamee fi jamono toll mu mel ni noo ngi si ay wàccaay waaye nag am na bu gën a dëmmal si incha allah sala nuy jublu waaye tey bokki taalibe yi ñu ngi fi di seetal barab bi di waajal gàmmo gi incha allah barab bi di barab bon yàgg ak gàmmoo si ndigalal Cheikhul Khadim ba ni ko Serigne Salif Mbacke yeesalaate boobaak tey Serigne bi di ko fi def ba nii fi sëñ Moustapha nekke tey di sëñ Bara Gaye atum 2000 boobu ba tey mi ngi fi moom it lépp jëm kanam néegub yàlla bii si suñ kanam loolu si dogalub suñ borom si xilaafaam la amee moom sëñ Moustapha mu ànd koog mbooleem ay rakkam ak mbooleem ñi yaakaar kër gi ak bokki taalibe bi ak bokki jullit yëpp kon noo ngi si wàccaayu yeesalaat néegub yàlla bii di waajal gàmmu gii waaye nag ñu dëmmal li nga xam ne nag ku falu si biir yoonu murid rek si nga faloo muy liggéeyal sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul muy Xelcom kon ñuy ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa almujahidul akbar mi fi nekkal Cheikhul Khadim mu yàgg fi yàgg koy njort te ay naalam yëpp yegg si barkeb sëñ Basiiru barkeb sëñ Tuubaa kon muy ndigal lu bàyyi ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saalix wàcc si kenn si njabootu kër gi di rakki sëñ Moustapha mii di sëñ Xaadim Gaye moom sëñ Cheikh Lawset waaye nag loolu fi kilifteefu sëñ Moustapha Gaye di liggéey bi ko sëñ Cheikh sant mu ànd koog mboolem magam yi yëpp ñu ànd ak moom ci liggéey boobu yi di yabal seen i njaboot ak seen i taalibe bi ñëpp ànd ak sëriñ bi ngir ndigal loolu yéwén ndax kër Cheikh Bara Gaye kat benn bopp rek la ku mën a doon si ñoom nga am yitte ñëpp laxas rek ànd koog yow kon rakkam jooju nga xam ne Serigne Salih da koo yar
ba tax mu amul cër sa kër googee ba saa yu ndigal jotee sëñ ba woo ko sa waaye nag balaa yëngal dara day woo sëñ Moustapha mii di kilifaam leeral ko sëñ Moustapha soññi ku yaakaar Cheikh Bara Gaye ñëpp ànd ak moom liggéey boobu kon liggéey boobu moo waral sëñ Alsaan Fall mii andi fi télé bii ngir ñu jotal ko nit ñi boole dégg ko ak jàkkaarloo xar kanam yi tedd yii ndax ñoo ngi feggoog sëñ Moustapha kon liggéey boobu bu nu gàmmoo altine talaata àllarba alxames sa ngoon lan fi war a gonte waa Touba ñoom dañuy xëy alxames wuti daara ja waa saña xóor ak li ko wër gonte fi fanaani daara ja nag sëriñ wax na ni Daaru Muhin lay doon daara ju bees jooju sëñ Cheikh tabax si biir Xelkom booy dugg rek bala ngaa egg Daaru Xuddoos foofee fa la ni war a dal fa la ni liggéey kon liggéey baa ngi noonu ndigal laa ngi noonu nan ko daa defee nag na lépp jëm kanam rek loolu la sëriñ bi santaane sëñ Moustapha daal nee na ko ñëpp waajal booba ba tey rek ku muy wax loo dana wax ni boole si Xelkom ji lu ko ñor la moom sëriñ bi ndax ak njabootam ñooy taxawee loolee kon nag na ñëpp waaj rek képp koo xam ne yàlla dogal na nga jàkkaarloog appel bi daal na nga jàpp ne moom ndaw daa ñëw fi yow déyle ko kon nag ñëpp waaj rawatina nag kilifa yi ñu soññ njaboot yi ndax ku ne xam na ni góob di daw ak di yedul sori moom wér googu ak kattan googu ndaw ñee ko man kon na ñëpp soññ ndaw ñi te taxawu leen nag ku yàlla dogal nga mën a dem ànd ak sa njaboot di leen taxaw nga def ko ku am ngànte nga dénk leen te soññ leen ñoo ngi lancé appel mbooleem ndaw ñet ñu bàyyi xel ni yoonu murit moom yar ak i teggin ci la ko borom fonde képp ndax mbooloo bu dajee ku ne nga sax waaye taal bi bu ne na nga defar sa jikko ba mu jag fas ko yéene ànd ak ñëpp duggin wa nan ànd ak yar ak teggin sëñ Abdou Lahat ma koy taxaw fu mu joxe ndigal ni ku mu jox ndigal duggal ci oto sàngam nga ban caa teg baat ñu àndante bu rafet ànd akuk dal dem sa dal ba ànd akuk dal te xëy liggéey ba ñu fexe ba kenn bañ faaman njabootu suñ Bara Gaye gi loola moom ndaw ñi na ko ñëpp waajal te taal bi bu ne it nga xam ne warukaay yi yóbbu mbooloo mi ak lan fay jëfandikoo ba ñuy ñëw loola moom ala la koy def kon kenn ku ne it lu sa waaye man kem kartan si jëf si wàlluk alal si lu yëwee na mbir ma taal bi bu ne loolu nga bàyyi ko xel bu baax a baax kon daal loolu moo doona ndigal li ni ko sëñ Mbay Thiaw mu xaadimaat waxee nag nekk si barab bu tedd barab bii bokk na si barab bi sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul yi ndax moo ko jox ñoon sëñ Bara Gaye mi maami sëñ Moustapha mi nga xam ne tey moo ko fi wóotu ne ko demal sëñ xóot si garab yi si njañ yi danaa saak sa sama ñooñ boole koog yow nga xam ne sëñ Moustapha mi ngi leeral ni soxna Seyna bu Faal maamam ba mu ñëwee da doon mël fawu di wël fii di màjjaal di andi ñu koy def ci rey lay ju moxtaari sëñ Bara Gaye di woo mag ñu seetlu yiw yëpp ñu jëfandiku waaye ba mu koy def ba dem si dëkk nit ñi de yëmunu am na ko yàlla may kas fu mu yor bëti baatin daa wax daa xaaju ne soxna si da danoo dee ne lu nu mos lay wut waaye ay roo lay màjjaal tey fu mu noonu bëcc rek mbooloo jóge na fa ñëw di wuyoo gay kon lii mooy mbir mi na njaboot gépp takku rek ñu waaj dem Xelkom kon loolu moo doonoon kàddu yi lu ci manqué rek xëy na jëriñ dee ko muttali kon ñoo ngi feggoog sëñ Aliou Jong rek bu si mënee sànni ay kàddu ba dem noppee ñu dégluwaat sëriñ bi ndigal lu muy joxe wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Aliou kàddu yi am na solo kon yéen a dégg appel boobu incha allah kon ba ni bu ñu gàmmu ba pare rek alxames ji nga xam si moo topp rek ci la ñuy départ sañu xool tund sañu xool yëpp nag ñu leen di woo kon dañuy daal di jox jëwriñ gi rek mu daal di feeñal moom it li nga xam si ne mooy woote bi. waaw loolu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp ci turu xalifa bi Serigne Moustapha di ko ñaanal sunu borom yàlla guddal aw fanam te may ko ak wér te mu ànd ko ak i rakkam dafa mel ni woote bi di ci mata na wax lépp Serigne Aliou wax na ko waaye daal nu xam ni daal liggéey Serigne Touba moom naka jekk nii rek lay tëdde jaw saa su ne ak jamono ju nekk ak Serigne bi moom la Serigne Cheikh Lawset waxan ni am murit de bu ñu téeñoo ba teg ci boppam yan ko nee na bu yenni koo de bu mu tas ab téeñam day xam ne day yanuwaat kon murit moom ndigal lu ñëw lu nekk na xam ni loolu ndigal jàlle lan ndigal a ngi ñëw kon nag ñu daal di xam ni ñun ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw kenn ku nekk kuy xarit wala wëllëre wala am ji jàmm sëriñ bi daal la mu waxan lu nekk lépp lu ko taalibe bi mën a defal sëriñ bi jox ko ndigal nga ànd ak moom fekk ko Xelkom ànd ak moom liggéeyal ko ba ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni nee na moo ko gënal loolu lépp kon nag ñun ñëpp nan maas ci loolu te it li sëriñ Aliou wax rek mooy dëgg yar ak teggin moom ab taalibe bu nekk loolu ci la war a tënku
kon nan doole fasaat jom te góorgóorlu te xam ni yoon waa ngi noonu liggéey baa ngi noonu sëriñ bi daal saa bu geesoo bu ne yan nan gis ci ginnaawam asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Cheikh Thiaw jërëjëf sëñ Mbaye waaw kay kon mu mel ni waaw loolu ma sëriñ bi doon déy léegi nee na bu ñuy wax ak toggukat ndox a tax te mbooloom nekk ci aw naaj di liggéey ku ne xam na ni la leen di dëgëral muy ndox nee na sëñ Mamadou Seck di sëñ Thion doon na warlu at mu ne mu fay indi ndox mu bari nee na loolu bu ko kenn xalaat manqué ndox dana yokk lu mu doon jëf rek kon sëñ Moussa nee na loolu ñu bàyyi ko xel bu baax incha allah kon xanaa ñu déglu sëñ Moustapha xalifa bi incha allah. waaw kon xam naa dañuy daal diglu sëñ bi rek bu ko defee am kàddu yoo xam ne ni sëñ Aliou mën nga koo jotli rek bisimilah. waaw. sëñ bi ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina muhammad wasalim gannaaw ba nu sante yàlla jul si muhammad sant Serigne Touba dëkkañ suñu jëwrin muy Cheikh Bara Khary Fall Gaye ak ñamu àndalan si ndigalal Serigne Touba ndigal loolee nag moo jóge ci moom ba jàll fii si sëti nu fas yéene nam ko daa doxale sa sëriñ ba sa nangulan ko ba teg sa taawam ba sëñ Moudou Moussa Mbacke teg sa sëñ Fall foofee fala wàllam yem ci wàllu dund ña ko wuutu woon di sunuy baay di sëriñ Cheikh Lakbar ak kani wax sëñ Moussa Gaye ma mag ma wa baax du ginnaaw ba sëriñ Cheikh Lawset Gaye ba yàlla dogalee ab liggéeyam mat mu bàyyi fi doom jinnaa sëñ Xaadim Gaye mu jox ko Cheikh Salihu ba mu def sa moom lam sa war a def mu del ci kër gi fekk fii magam ak i rakkam ak bokki taalibe yi ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi ñu ànd ak moom ci at mu ne ci liggéey boo xam ne moom dong moo nu fi bàyyi la say jiitu mooy gannaaw jaamu yàlla gi mooy màggalu Sëriñ Tuubaa gi saa yu ñu ko màggalee ba noppi rek noo ngi déglu gàmm gi bon gàmmoo ba noppi noo ngi déglu ngóom mi agsi na nun ñëpp a ko bokk nan ko jàpp te téye ko bu baax fonk ko itam nag tayit nag képp ku dib taalibe liggéey booy liggéey na nga sa fas dara ndax mag ñi bu leen Sëriñ Tuubaa Musaa jox ndigal da leen naa ndax fas ngeen sa dara ñu ne ko Mbàkke yaa nuy fasal de mu ne wax ngeen dëgg de man naa am yéen bu ngeen fasee fecc ko waaye man de ma fasee du fecc ko kon nag bu nuy dem muy góor muy jigéen ak fu waay mën a jóge tey dégg wax bi sooy dem la nga gën a bëgg na nga ko si fas na nga gën ko ragal na nga ñaan yàlla dàqal la ko ci darajey rasulullahi ak barkeb Sëriñ Tuubaa ak barkeb Cheikh Bara Gaye wasalaamaaleykum wa rahmatullah en woote baa ngi noonu di appel boo xam ne si nit ci lépp rek mu jëm ci li nga xam ne mooy Xelcom incha allah buñ gàmmoo ba pare rek samedi bi ci topp rek alxames bi ci topp ci la ñuy dem woote bi nag ñëpp dégg nañ ko sëñ Moustapha ak soññe yi ak sëriñ Aliou Top ñëpp dégg nañ kàddu yu am solo yooyu kon nañ ko ñëpp waajal incha allah ca fasala ci lu lépp loo xam ne si ne aajo la nga faj ko ci kon dañuy daal di jox sëñ bi rek mu waa di def ñaan rek